yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. Mustafa la ilaha illallah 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 fal boo guddee jaam ñi fande auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke maam Serigne Fall bokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax di jiital ci nuyu bi ak siyaare bi itam Sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal maam Serigne Fall tey ñaan suñ borom yal na fi gën a yàggal baax te wéral ko ba li mu naan lépp ngir bëgg koo liggéeyal maam Serigne Fall mu def ko ni mu ko soobee ñaan ko ak moom li barakati maam Serigne Fall ba mu dina ñu ngi sàkku mbitteem baax nag di ñaanal sëñ Tuubaa Sëñ du Muntaxa suñu borom yàggal seen dund wéral ko itam ba li mu bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee tànn ko njort sëñ Tuubaa gépp nag ñu ngi leen nuyu bu baax ci kaddu sëñ maam Cheikh Fall moom Cheikh Sérif Assane moom maam Serigne Fall di sëñ maam Cheikh Fall Sikurulahi ñu ñëw fii nag ci njootuk maam Serigne Fall gii ak kuréel yi fi daje ñu yëkkati kàddoom nag jëm ci bis boo xam ne dafa nekk ci sunu kanam war a dëppook alxames bii di ñëw di bisub sunu xasida boo xam ne sëñ bi dafa digle ñu dajee fa bokkook ñoom àndandook ñoom tam nekk ci tur yàlla wa bis boobu nag moo tax ñu dajee fi tey di ko soññe sëriñ bi di wax ne jot na ndigal nag lu bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Muntaxa ñëw ci Sëriñ Fall mu sëñ Modou Mbenda jëm ci ñëw toog maam Serigne Fall gi nga xam ne ñoo amee tur yàlla wi te di ko yëkkati ñooñu nag sëriñ baa ngi leen di xamal ne liggéey bi ni ñu ko daan defee itam agsi nañ ci waxtoom te ndigal nag lu mujj ëpp doole sëriñ bi di woo nag mboolem tuddkat yàlla yi fu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew nag ñu xam ne liggéey bi jaaroon nañ ci def ko defati ko waaye dara soppikuwu ci nañ ko daan defee rek noonu la ñu koy defee kon nag fu tuddkat yàlla nekk na xam ne sëriñ bi jot na ndigal nag ci woote tur yàlla wi di la woo ci waxtoon la daa woo nag mboolem ñi nga xam ñoo ngang tur yàlla wi nag ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen xamal ne liggéey bi nañ ko daan defee dara soppikuwut fee ñu koy defee rek lañ leen bëgg a leeral leen tam barab ba na mu demee moo dina dañoo jox ndigal ñu daje ci penku jumaa ji daje fa tudd fa yàlla suñ sëlmalee fajar lañ koy yëkkati itam ba 6 heures ci ngoon bu sëñ bi joxee ndigal ñu doog koo ñaan sëñ bi bëggoon nag mboolem tuddkat yàlla yëpp ku ne ci biir dëkk bi na nga fajaru wutal si penku jumaa ja koo xam ne nekk ko ci biir dëkk bi itam na nga faante ci dëkk bi ànd ak ñun ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu Cheikh Fall digal te jëlee ko sëñ Tuubaa ci biir loolu itam fa nga xam ne fa lañ koy defee la ci soppiku lu tuuti la moo dina daaw bi ñu koy def itam ku ne xam ne bi ndigal laksee ñu woote ko itam ña nga nekkoon ca warma bi nga xam ne fi nga xam ne fi lañ jullee xiit ñu nekkoon fa ñuy dëbbe ne fa ren ji itam sëñ bi dafa wax ne ca seen penku ba foofa la ñuy nekk féete fa itam di tudd yàlla waaye dara soppiku ci waxtu yi kon ci penku ba nag fu ñuy tuddee yàlla ñay dëbbe ñooy nekk ci kanam jullukaay xit bi dañ fa def baas boo xam ne ñuy dëbbe ñëpp dañ mën a dugg foofa ne fa di dëbbe waaye mboolem ñuy tontu nag jox na leen ndigal ci ni daa tontoo daaw li jàpp fi nga xam ne moo jàpp ci jullukaay bi wër fi nga xam ne fi la tey taxaw ba dellusiwaat fekkaat na jullikaay bi foofu lañ ko wër bu feesee nag dañuy jàpp nag wër kër sëñ Baara Mbàkke gi wër ko jàpp siwaat ci kuréel bu mag bi def ko benn kuréel boo xam ne genn buum lay doon benn tontu lay doon loola nag miin nañ ko def nañ ko defati ko soññe bi mooy rek kenn ku ne xam la la ca war
ak xam fa nga ca toll mboolem koo xam ne itam yaa ngi tudd yàlla nag te bokk ci bopp kuréel di ko jiite heure bii nu joxe la ca topp rek ñoom ñëpp nan dajee ci kanam sëriñ bi ku ci nekk waxtu wa nga ca war a am wala fa nga ña nga war a àndal dalee ko sëriñ bi dina la ko wax nga joxe waxtu ba mu jeex waaye lépp solo rek tépp solo mooy mbooleem ku di Baay Faal tey tudd yàlla sëñ bi bëggoon na bu ñu nodd fajar na fekk nga taxaw bali sëñ bëgg ñu defal ko mën naa yomb nag ci murit buy jëfe ndigal ndax ndigal méttiwut ñàkk a jëfe ndigal moo métti su ko defee ñëpp ñu bàyyi ko xel te xam ko itam la ma leen waxoon itam maa ngi ko waxat ba tey nañ xam ne ci nawet lan nekk nawet nag ku ko wax tudd am ndox te fokk nag li Sëñ Tuubaa bëgg faaw Cheikh Fall dina ko def ñun ñum sagale ñu war ko def nag bu ñuy jóg nañ jóganu woo xam ne ndox mi bëri dañuy jàpp ne ndox mi daa sécurité waaye yàqalun dara moom ci ñuy def ñoo ngi mooma yam rek jaam ñu yónni ba kenn ko da nga ko waaj ba du la yàqal dara doo génn tam duutuwaat dara sëñ baa ngi ko bàyyiloo xel ñëpp nag di bàyyiloo xel tam mboolem kuy ñëw nga waaj wàccaa yoo xam ne ku la gis dina xam ne kii di ñëw ab Baay Faal la moom soo si yegg seetam nga jëf-jëfi Baay Faal booy toogin nga tooginu Baay Faal loolu nag ci melaw yi ak colin yi ci loolu la aju kenn ko na ko bàyyi xel tam ne ki ñuy liggéeyloo mi ngi ñu gis fu ñu toll te liggéey bi rek moo tax nu woonu ñu koy seede itam ñu ngi toog suñu biir di njaboot ak maam Cheikh Fall gi nga xam ne bu ñëpp noonu la ñuy def baax na te ñoom néewut baax na day mel ni ñun amagun ci ndam bu ñëpp noonu baaxul te njabootu Cheikh Fall gi ne baax na leen am na ndam ba noppi ndax wutunu kenn Cheikh Fall rek la ñu wut waaye moom mi ñu wut itam ñun ñëpp bokk xam ne wutul ko du Sëñ Tuubaa kon nag ñëpp nañ xam ne daf noo sagalee ndigal li ngir ñu di ko joxe di ko def waaye bëgg Sëñ Tuubaa nag moom su ko xasee yëkkati faaw am na ca saasa yow men sagalee nag nga bokk ci ña koy def te war koo jëmmal na nga mel melokaan woo xam ne jëmmi ku maam Cheikh Fall yónni di ko liggéeyloo ci kanam Sëñ Tuubaa noonu la war a mel kenn ko yaay nat sa bopp nag ndax sëñ bi am na fulla foo ko toll mu toll la fa kon sëñ baa ngi woo ñëpp nag te den sa di ñaan sa borom jëpp ñu fi ak jàmm nag dañ am ci ndam amante ci ay ndam sa borom may ñu itam tawfeex ju toll ni sëñ bi waxee ne am naa leen bëgg ci bii ñu génn yàlla na ko waxaat ci bii ne am naa ci li ma ci bëggoon te defal ko barakati maam Cheikh ba mu dina a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ashaabihi wa sallama tasliman asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci pàkk bu tedd bii di pàkkub maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend mi tooge jotaayub sunu maam Cheikh Ibrahima Fall di leen xamal ni lu jiitu ñuy tàbbal rotal suñuy kàddu noo ngi sàkku ci murit yëpp nu ñaanalal ñu sëriñ Muntaxa Mbakke mi nga xam ne moo toogee jotaayub Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba suñu borom sàmmal nu ko te aar ko ba yéeneem ci toolub Serigne Touba bi mu mën koo bay ni mu ko bëggee di sàkku it ñu jëmale kàddu yooyu ci Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mi toog ci jotaayub Serigne maam Cheikh Ibrahima Fall noo ngi sàkku ci bépp murit boo xam ne janloo nga ak image bi nga ñaanalal ñu ko suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér ba li mu yéene ci toolub maam Cheikh Fall bi mu mën koo bay ba mu set wecc noonu tamit lan koy ñaanale mboolem ñu toog ci buntu kër doomi Serigne Touba yi waaye tamit mboolem ñi nga xam ni ñooy xulafa yi nga xam ne ñoo toog ci buntu kër doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yi noo ngi ñaan sunu borom sàmm leen te aar leen ba liggéey bi nga xam ne moom la fi seen maam ju baax ci bàyyi woon ñu mën koo defee ni nga xam ni mooy nanu ko bëggee su ko defee bu loolu jàllee nag bu ngeen gisee jotaay bi xam ni jotaay la boo xam ni ndigal la lu rot bàyyi ko ci Cheikh Mamadul Muntaxa wàcc ci jëwrinam ji sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda muy loo xam ne nag ni ko sëñ Basiiru mi waxee jiitu léegi rek liggéey la boo xam ni sëriñ bi santoon nañu ko santatiñu ko bërki démb rek alxamis ji ñu génn la ñu génn ci bis boobu nga xam ni bisub tudd yàlla la woon bu nu sëriñ bi doon liggéeyloo te jaaroon ko ci suñu Amdi bi nga xam ne moo fi maam Cheikh Rafal loolee nag moom la yeesalaat waxoon ne bu bis bi ñu ko doon def dellusee daf cee woote bisub xasida boobee nag nee na maam ñu lënkale ko ak bisub sikkurullaahi muy tudd yàlla ñu àndandoo ko kenn ku ne nag xam na ni xasiday sëriñ Tuubaa yii woote ci jëf ci ab liggéey mattale na sëkk ndax Serigne Touba mi nga xam ni mooy borom xasida yi nee na karaamati xattu yët yi nee na man Cheikhul Khadim samay karaama mooy sama mbindum loxo mii kenn ku ne xam na ni wax nañ ne am na benn bis am soxna soo xam dafa noppalu ci njaarim Serigne bi wax ne nañu ko waajal te denc ko ñu di ko waajal càngaay li xaw a jafe ba mujj mu soññee ne nañ ko far denc noonu nañu bañ ko dencee ba noppi bi ñu dellusee dafa wax ne xanaa loolu de jaaxal na leen nee na ñu ne ko moom de Mbàkke jaaxal nañu mu ne moom de dafa am doomam moom soxna soosu faatu dafa am doomam ju mokkal xasiid ak midaad yi wa aqlaam yi looloo tax malaikatu rahmaan yi nga xam ne dañ koo yàkkamtee jot ci moom ba teral ko ci ndigalu suñu borom di ko soññee loolu bëgg cee jot looloo tax ma mujj ne
na ngeen ko denc noonu te waxul ne soxna sa moo ko denc moo ko mokkal waaye dañuy doomam. wax nañu tam dégg naa ci sëriñ Cheikh Sarr moom sëñ Mbay Sarr mu ne xasiday sëriñ Touba yii day waxuma la ku ko jàng waaye yow mi ko jàngut sax mënoo ko jàng waaye nga dajale leen def leen ci waxande di leen pomp laj ko laj di leen toppatoo nee na boo faatoo bañ waajal sa bàmmeel te denc guñ la nee na xasida yooyu ñoo fay dajaloo mel ni jëmm yu bokk ndey ak baay te soppante di la fa nekk ba nga ñëw nee ñu di la wéttali di la laaj loo bëgg ñu di la ko defal ba keroog saa di taxaw kon xasiday sëriñ Touba yi rek maanaam kéemaan a ngi ci goo xam ni lu ci waay def rek doyut turu yàlla wi nga xam nag moom la sëriñ bi wax ne moom lañ koy booleel day loo xam ni moom mooy lépp ndax sëriñ Touba mi ngi koy wax naan wax am na fa mu wax ne amma dawaamu shikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksaru nee na saxal sikar lu ab murid di baril nee na saxal sikar moom mooy la ca gën daal ne xat xultu zalika bila israari wala ubali bi sawil inkaari mu ne loolu man maa ko wax man cheikhul xadim te maanaam moytuwuma ci faaliwuma ci koo xam ne daa jug di ma weddi tegte na fa kullu man sa'alani fali jawaab xabla wala tujaadilu ahlul kitab nee na ku ñëw tamit di ma laaj loolu fu ma ko teg nee na am naa fu ma lay tontu mooy la nga xam ne ma nga ca xabla wala tujaadilu ahlul kitab mooy wala zikrullahi akbaru dellu wax ne wa xultu man taraka zikrallahi li zikri xayrihi fa xumrullahi nee na ana nan la nit ki di bàyyee tudd yàlla di tudd keneen koo xam ne mu wute naag sunu borom fa kayfa yansa aw yu xaafilul wara sikra alladi xalaqahum wa sawwara nee na nan la nit ki maanaam di sàggane ci tudd suñu borom mi nga xam ne mooy ki ko bind maanaam di ko sàggane di nekk ci leneen lu wute ak loolu kon tudd yàlla dafay loo xamante ni bii foo ko takk rek dayo ba maam mëne weesu na ko moo tax mu wax ne wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuha nihayatul xawaaya nee na maanaam da tàmbalikaayu ak wilaya mooy tudd yàlla nee na nag maam wàcc ko mooy daytaluk mbewte waaw moo tax mu ne jaxalana allahu min allazina daamoo bi fikrati alayhina noo ngi ñaan ci suñ borom mu boole ci ñi nga xam ne dañuy saxal di ko xalaat ak di ko tudd moom suñu borom kon loolee nag mooy li nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Muntaxa jaar joggi ci ba bëgg ñoo dimbali réew mépp loolee nag muy loo xam ne da koo jaar ci muritam bu yi nga xam ne mooy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mu bëgg ñu àndandoo ak bisub xasida boobu yi defe ko ni ko sëñ Bassirou Niass mi waxe tàmbali ko ci 6 heures du matin ba 6 heures ci ngoon kon loolu ñi ngi ciy woo mbooleem koo xamante ni bii da ngaa yaakaar maam Cheikh Ibra Fall wala mbooleem koo xamante ni bii da ngaa bëgg am ngërëmul Cheikh Ibra Fall képp koo xam ne daal mbégte maam Cheikh Ibra Fall sa mbégte la bis bii na nga xam ne na nga ñëw ñu àndandoo ci tudd yàlla woowu àndandoo ko ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg seen loxo ci wàllu xasida yi ñu fas koo ne liggéey la sëriñ bi ni nga xam ne noonu la ko bëgg la ca dolli ko nag mooy Jazbul Murid di daayira bi nga xam ne moo lënkale mbooleem sëti maam Cheikh Ibra Fall yi ñoom la sëriñ bi teg seen loxo ci wàllu taxawu liggéey boobu ci wàllu organisation bi ci li jëm ci wàllu Baay Faal yi loolee nag mooy bànqaas bi nga xam ni amul genn kër gu des ci kër maam Cheikh Ibra Fall gudut ne yaa ngi bokk ci liggéey boobu ni nga xam nag noonu la ñu ànde woon ci bis bi ñu génn nañu waajaat te takkuwaat te xam ne am murit du wàcc du noppalu ñu fas yéenewaat li sëriñ bi bëgg ci bis boobu ñu taxawaat ci temm ba nga xam ni ngërëm li ñu ci jële woon ci bi ñu ca noppee danañu fekkaat ci lii ci biir loolu nag ñu fasaat ci rek la sëriñ bi waxoon ñaan suñu borom mu def ci réew mi jàmm te may ñu nawet boo xam ne nawet bu barkeel lay doon ak ndox moo xam ndoxum jàmm la loolu daal mooy li nga xam ni moom la ñu woon danañ ko rotal sëriñ maam Cheikh moom Baye Serif Assane mi ngi nii toog di ki nga xam ne moom tamit baatu laa ilaha illallah boobu moom la sëriñ bi teg loxoom ci mu saytu ko ànd koog mboolem tuddukatu yàlla yi nañu xam ne daal lii ñu sëriñ bi di faggul moo xam na mu toll ba tax mu dëxañ ko ci biir liggéey bii kon nañu taxaw temm te fas yéene loolu dara bañ ñu cee mooy ci biir loolu nag luñ ciy yëngu nañ ci fasaaleel ñaari ñii muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fii Serigne Touba ak Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda suñu borom gën leen fee yàgg bàyyi leen fi ba seen liggéey bi ñu defe ko nem leen soobe ñi ngi wàcce foofu suñu kaddu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ci woo ñëpp nag ni ko Serigne bi waxe woon daal lu waay man ci togg ay xéewal na nga ko def indi ko lu waay mën a indi ci loo xam luy tax bis bi jag la kenn ku ne fa nga ca mën a féete xam nga ko nga bay ci sa waar woo ba mu seet wecc mel na mu war a mel asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala